jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo. man Moustapha mii mu gën a xeebu ci njabootam gën cee ndaw maa ko ne man day Fall nit jëmm laa joo xam ne ku bëgg julli laa lool waaye nag man maa ngi sukkandiku fa nga taxaw tegoon sa tànk ndax da nga ne woon Serigne Touba bëgg àjjana mbaa ragal sa war a boolewuma ak sa jëmm ji rek ko ma ñor waaye day bëggoon na ma nga leeral ma ba bu ëllëgee ñi nga xam ne si dañuy sikki sàkka sa jëmm ji ñi la topp nga xam ne julli wuñ wóoruñu ñu di leen sikki sàkk naan ñii de danañ dem àjjana ak duñ dem àjjana nga leeral ba xam ñii ba léegi fu ñu mujj Cheikh Fall wan ma àjjana ne ma lii lan la ma ne ko ah lii de caabi la mu ne bunt bii ban la ma ne ko ah fii de àjjana la mu ne ma maa yor caabi ji de lii waral gaa yi di kër kër di julli ji te képp koo xam ne am nga sikki sàkk Cheikh Fall la wax de waxuma moo ne ku am sikki sàkk yaari xel ci man ci sama ñàkk julli gi ak ñi ma àndal soo liggéey doo dugg ci bunt bi man jarul leen ma di leen wax. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. aywa mbokku groupe Anti Mafia maraboutique na leen def ñu ngi leen di nuyu bu baax xaw a gëj a déggante nag ñu ngi leen di nuyu bu baax macha allah di leen ziyaara xanaa di def taaliq bu gàtt rek ndegam sob na yàlla ci vidéo bi nga xam ne vidéo bu doy waar la vidéo bu tiis la vidéo boo xam ne vidéo naqar la. ndax di nga fi dégg wax yoo xam ne jëmm ji di wax ni daf koy wax mu nekk wax yoo xam ne wax yu ñaaw la yu ñàkk teggin yu bon yu doyadal islam yu doyadal sharia yu doyadal pas-pasu jullit ñëpp na muy maanaam daganal bàyyi julleeg woor waaw wane ni moom bàyyi julleeg woor ñoom dagan na ci ñoom daal te loolu kuréel lañ bu nekk fii ci Sénégal wala sax nga ne léegi ay kuréel lañ boo matul sax léegi du benn kuréel waaye ay kuréel lañ léegi ci yeneen parti yi ñoo xam ne dañuy woowee seen bopp ay jullit te ñoom duñ julli duñu woor muy musiba ak balaa waaye ñoom nag ñi ngi bokk ci kuréel bi ñuy tudde almutasawifa suufiyanke yi ñii ci suufiyanke yi lañ bokk jullit yi kon gis ngeen gaafuk tasawuf ndaxte ñii di woote woo ñàkk julli ak ñàkk woor ñoom ci waa tasawuf lañ bokk te waa tasawuf it nangu nañ ne ci ñoom lañ bokk nekkul loo xam ne woote woo la rek boo xam ne dañ naan ñii kat ñoom ñoo askanal seen bopp ci waa tasawuf waaye bokkuñ ci waa tasawuf ndaxte waa tasawuf ñii amuñ ca waaye waa tasawuf ci boppam nangu nañ ne ñii ci lañ bokk te am na kilifa gu mag a mag a mag a mag gu bokk ci waa tasawuf goo xam ne moo jiite ñii te kilifa gu mag googee tamit geneen kilifa gu mag moo ko jiite moom it ñu wax ne moom moo ko sant lii mu nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la muy bàyyi julli bàyyi woor mbokk julli di julli farata la julli loolu yàllaa ko faratal ci téeréem bi ci ay aaya yu bëri yàlla di wane ne julli farata la waaw inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta yàlla moo ko faratal ci ñi way gëm yi yàlla moo ko faratal ci way gëm yi wa aqimu salata wa atu zakata taxawee leen julli génne leen joxe leen azaka lii ay farata la yoo xam ne téere yàlla moo ko faratal ci téereem bi ba keroog bis penc naka noonu yàlla moo faratal woor yàlla moo ne ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam faratal naa ci yéen koor waaw ba aay bi jeex kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun kon lii ay ponki islam la naka noonu la ñëwee ci xadisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma xadis bu wér muy wax ne sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ne buniyal islaamu ala xamsin li ci njëkk mooy lan shahadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqimu salati wa tu'tiya zakati wa tasuma ramadan wa tuqimu salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujja albayta in istata'ta ilayhi sabila ba xadis bi jeex nga xam ne deuxième ponk ci ponk islam yi mooy julli troisième bi mooy azaka quatrième bi mooy woor
juróomeel bi 5e bi moom mooy aj màkk. léegi nag koo xam ne moom day bàyyi ponk islam yi gën a fort ci ponk islam ba noppi ne jullit la féetewoo ne moom day féetewoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kooku gëmut loolu da koy wax rek de waaye gëmu ko parce que yàlla mi muy wax ashhadu an la ilaha illallah yàlla moo ne julli farata la ci téereem bi yàlla moom moo ne woor farata la ci téereem bi yàlla moom moo ne azaka farata la moo ne aj farata la lépp ci téereem bi yonent boobu mu naan ashhadu anna muhammadan rasulullah moo wax ci sunna ne julli farata la yonent boobu muy wax naan ashhadu anna muhammadan rasulullah moo wax ni woor farata la moo wax ne azaka farata la aj farata la julli farata la yooyu yëpp moom moo ko wax léegi naka la nit di waxee ni moom gëm na yàlla gëm na yonent boobu day féetewoo laa ilaha illallah ba pare moom du julli du woor waxuntuma la ak nag azaka ak aj màkka beneen bi mooy laa ilaha illallah ba muy wax ni moom lay jaamoo yàlla sax du dëgg ndaxte laa ilaha illallah boo xam du la teree toroxlul ku dul yàlla du la teree sujootal ku dul yàlla du la teree jébbalu ci ku dul yàlla du la teree ñaan ku dul yàlla du la teree jaamu ay garab du la teree jaamu ay bàmmeel du la tere ay mbir yu dul jeex def tawassul ci ay doomu aadama ak yeneen ci ay xeeti jaamu yàlla du la tere ne jàpp na yow am na ku war a mën a dugalaate aljanna kon laa ilaaha illallaah boobu ana njëriñam léegi laa ilaaha dafa ñëwoon pour tere jaamu ku dul yàlla te yaa ngi koy wax di jaamu ku dul yàlla boo doole ca far doo julli doo woor ñu ne nag léegi yaa yor caabi àjjana wala sama moo yor caabi àjjana ku la wax ni moom mooy dugal ku dul julli du woor àjjana na la wóor ni kooko bu fekkee ci ay nelaw la gis loolu na ko leer na seytaane la gis na ko wóor na seytaane la gis julli moom du wàcc nit ki fekk faatuwut li fekk majeur na beneen bi ànd naa xelam fekk faatuwut julli du ko wàcc même bu tëddoon ba munul dara ànd naa xelam julli farata la ci moom ak nu mu mën a jullee même bu amul yére bu mu sol sax même bu jubluwul penku sax bu munul jublu penku sax même bu amul njàpp mënul tiim amul ku ko jotali suuf amul dara julli farata la bu waxtu bi jotee dafa farataw ci moom mu julli balaa waxtu bi di jàll. lu mel nii naka la ko nit di bàyyee te borom xam-xam yi wax nañ ni ku bàyyi julli kooku yéefar la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax na loo ci ay ahadis al ahd alladi baynana wa baynahum as-salaa fa man taraka faqad kafara aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam kóllëre bi dox suñu digganteeg ñi dul ay jullit mooy julli ku ko bàyyi génn nga ci islam yéefar ki ñu wute ci su bàyyee julli mooy ki nga xam ne moom du bàyyi julli lu bari yenn saa yi da koy bàyyi ngir tayal ngir kii ngir déedéet waaye koo xam ne diine la ci moom bàyyi julli diine la ci ñoom ñii bàyyi julli diine la ci ñoom nekkul loo xam ne fii ay tayal la wala ay kii wa déedéet ñii bàyyi julli loolu diine la ci ñoom pas la aqidatun min aqaidi suufiya haula bàyyi julli seen pas la ñoom pas la bàyyi wor pas la ci ñoom bàyyi yenn ci ay jaamu yàlla yu yàlla farataal pas la ci ñoom lii ñoom pas la ci ñoom lii ku ko def kon moom ñëpp dëpp nañ ni kaafir wala yaazu billah yéefar la génn na ci islam bu jullee bu wooree bu defee yeneen yi mbir du ko jariñ tus génn na ci islam ndaxte dafa bàyyi ponk ci ponk islam yi rawatina nag deuxième ponk ci ponk islam nga xam ne ku ko bàyyi yéefar nga ki borom xam wuute ci moom mooy ki koy bàyyi yenn saa yi ngir tayal ak yu demee noonu waaye bu dee da koo def pas ne moom julli waru ko kooku day génn ci islam wala yaazu billah beneen ba mu ne diw mooy njëkk moo yor caabi àjjana mooy nangam àjjana moom ki fay njëkk a dugg kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que moom loolu wax na ko ci hadis sax ni man maay sayyidu walad adam wala faxr man maay sangu doomu aadama yi ci lu dul benn tiitar nag nekkul dama ko wax pour tiitar waaye man maay ki nga xam ne man la bàmmee leen du njëkk a xaar ci bisub dekke ba ma génn waaye man maay kii njëkk a ràmm waaye man maay kii njëkk a dugg aljanna hadis boobu mi ngi ci sax imam muslim naka noonu beneen xadis mu ne dafay ñëw ci buntu àjjana daal di fëgg ki nga xam ne mooy xaasinul janna ki yor wàllu àjjana daal ne kan mooy fëgg mu daal ne ko ne man la wax ko muhammadun sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka aw kama qaala mu ne yow de lañ ma digal ne du ma ubbil kenn ku la njëkk yow laa njëkk ubbil daal maanaam xadis boobu asxaabu sunan ñoom ñoo ko nettali Abu Dawud Tirmidi Ibn Maaja ak Nasaayi kon kii li muy wax fu mu ko teg moom ana xadisam ana aayam ay gént inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wala hawla wala quwwata illa billah subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk